salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu ñëw àndaat ak yéen ci njàngale mi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen ci yenn ci ay secret xam ngeen ne démb wala biñ mujjee dugal leçon boog ñoo ngi woon ci apprendre à lire le Coran lu am solo la nag ci góorgóorlu baax jullit day mën a lire alxuraan te nag secret bii ñu ñëw mu ngi jëm ci wàllu ubbeeku ak bayre ba nga xam ne tey bu mbooloo àndoon di ñëw nga nekk ca ñoom diwa nga ne rekk ngay dégg lu mel ni bu ñaar fukki nit àndoon di ñëw nga nekk ca tudd Moodu da ngay dégg ñoom Moodoo nga nele di ñëw lu mel noonu da nga koy dégg lu bare bari nit ñu am bayre ñi ni ñu koy jëfandikoo nag ak liñ ko composé lii la soo ko bindee ba pare yaa ngi wut li ñuy wax deru golo ak ñetti doomi limon ak parfum bi ñuy wax saxfaraan ak parfum bi ñuy wax misk ak parfum bi ñuy wax haaruna ñetti parfum yooyu ngay jël ak loolu ma jot a wax saar wi nga xam ne mooy 94e sooraat mooy alam nasrax moom la léegi kon gis nga yaa ngi bind alam nasrax laka sadrak nga am benn aaya nga dugal ci rabbi habli maalam jazilan bi xaq mikaayil ñaareelu aaya bi wa wadaxna anka wisraka nga bind rabbi habli maalan jazilan bi xaq mikaayil noonu ngay def ba alam nasrax jeex mu nekk juróom-ñetti aaya léegi nag xam nga ci alam nasrax am na ñetti miim yooye bu ci nekk danga koy ubbi comme bii nga dugal ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni fa inna maal ma googa tamit nga ubbi ko dugal ci maanaam wa alxaytu alayka mahabbatan minni kon ñetti miim yi ci nekk bu ci nekk wa alxaytu alayka mahabbatan minni nga ciy dugal aay nag bu ci nekk nga dugal ci rabbi habli maalam jazilan bi xaq mikaayil comme ni ma ko waxee noonu soo noppee nga def ko saafara ci ndab lu sell lu laab loo xam ne xam nga ne amul benn sobe su nekkee ndab lu yees sax moo gën mooy loo xam ne danga koy doogay jënd nga jël deru golo boobu lakk ko ba mu def dóom nga jël dóom boobee sotti ko ci saafara si jël ñetti doomi limon pàccal ko daldi nag jël parfum yi doog ko ci sotti yaa ngi ciy sangu 18 jours nga ciy sangu 18 moom mooy tur yàlla wi ñuy wax xayyu moom lay jàpp loolu boo ko defee di nga ci gis incha allah yokkute ci wàllu bayre bu am doole di nga ci gis tamit ci wàllu ubbeeku bu am doole ba nga xam ne boo ñëwee ci mbooloo lu mu bari moom yow di nga bokk ci ña fay ràññeeku yooyu moom yu am solo tey yu mot a def la ndax bayre moom baax na lool ci bu ko nit ki jëmalee ci liggéeyal lislaam kon jërëjëf loo ci xamul nag bul jël risque mukk di ko jëfandikoo na nga ko laaj ndax asraar li muy baax ak la ci aju lépp loo ci jëfandikoo ci réer rek dalay lor te amuñ yéenay lor kenn yàlla xam na ko kon loo ci xamul rek na nga ko laaj soo ko laajee rek incha allah dinañ ko tontu jërëjëf.